Assalamualaikum. Sumay bokk sumay xari sumay andi jamm ganna buma sante yalla jindi ci yonent bi di sante sumay ñaari wajuri di nuyu papa cheikh tidiane di khalifa medina bay di sitek papa maki nias di sitek sing imam cisse di sitek imam mahi cisse bepp ñi ci pb yépp di len ziaré di len ñaanal fan bu gudda wergu yaram di len delu di len jalé waat suñ mam suñ yaay sayyida fatima zahra ganaw ma joggé fofu nak di ñew di nuyu suma imam suma cheikh di cheikh baye cham mi nga xamne mom mo fi njit ci ansaruddin fi xamna di ngeen ko bëgg diko gis ci suma video légui lañ joggé di jéxal wasifa di bëgga ñëw pour waxtana askan wi suma mbokk jigeen yi ci li xew ci adina ci li xew ci media bi ak li xew ci biir kër yi ma suma jëkkar Cheikh Abdul Ghani ak suma dom Cheikh Mahi ñoo leena amal every time waxtaan bi ni ci askan bi di bay suma jëkkar Cheikh Ghani mu nuyo sira assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Cheikh Mahi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh okay So, say my please, do the opening. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amen. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amen. Ihdina siratal mustaqim. Amen. Siratal ladzina an'amta 'alayhim. Ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amen. Assalamualaikum suma mbokki jigen ni tay lima len indil moy waxtan gi xew ci media bi parce que adina ci fim nek dafa doy war tay ñun ñep war nañu set fiñ joggé be fiñ exi ni tay té war nañu délo war suñ xel ak suñ bokk ci yalla parce que fiñ joggé fa lañu délu muy yalla té waxtu bu jot war nañu bayyi suñ xel li ñoo def ci adina ci parce que liñ wax moy bi day wessu mboté duñ mëna nek xalel bi abadan amna fo xamne sofa tolo de say njabo di maga war nga wëcc ci sa doxine war nañu wëcc suñ doxine ci ne niñ nekké ci media bi ci media bi dañu saganté ci media bi fa la sey di tassé ci media yi la mbokay di xuloyé ci media yi la mbokay di xassanté té yalla bam ñu saké daf ñu saka ak mbokka mbokka alal yalla la yalla ko saka té fokk na li xew ci biir kër yi bari na bari go xamné ké mënuto mënu ko xayma ken munu ko xeyma family bo dem ding fa fekk problème family bo dem ding fa fekk problème way nak problème bu nek rek amna luñ ko fajé té niñ ko fajé moy ci wax da wax dafa metti té légué légué di nga wax nit ki gis bopam ci wax gi parce que deug
dega dula yobu fen dudu jubal la rek wa nit ki nak fogna lima gis ci media bi moy yarin bi mo dess wa yarin bi ci keri mo dess parce que legui lima gis ngeen balal ma kilifa mo amatut ken degatut degalatut kilifa ken deg ken parewut pour degal kilifa ngeen balal ma ci wax bi ken buguta degal kilifa fim nek europe bi taxna be ken amatul respect parents yi dañu ragal sen domi ngir la ngir alali adina daga wara wax sa dom degga sax doko ko wax wa ngir sa dom mo la may falé wulo yenen dom yi ci dess dom ja du amé mu ngi ci ñaka ker sa ñaka yar wa té digante biñ fi judo légui fokk na ñaka ker sa mënu fe am wa ñaka ker sa dom adama yalla ci limu defal ci adina ci yépp dom adama la ci gëna soppa surtout ma jigen ñu nekk ci media bi di uñu wonté di sagante taluñ yalla yonenté bi liñu yalla digal taluñ ko xalaatuñ ko wa soy fodi fo bay jubali sa bamel forna war nga wéccéku wa nit ki nak ken mënul la wécc yalla mi la sakka sa mënul la wécc yow so muté wécc sa bop ken mënul la wécc wa ñun ño wara wécc suñu jikko yi ño wara sétat suñu jikko yi sétat suñu fault ci wa légué di nga gis ni nga leen nitala def li fekk yow ya ko def sa bop wa ñun seytane bi ñoo wax ñun ñoy suñu seytane bopa ñun ñoy suñu seytane bopa waaw da ngay gis nit nga nono ko nga nekk ci family am nga ne kenn du am man kenn rek ay am man kenn rek man may def waaw rusulo kenn ñak ker sa waaw mën nga saga mak mën nga saga xalé waaw nañ leen delo war suñu bopa ci yalla fa ñoo dem fañ joggé fa la ñoo déllu wa nañ ñan raxal suñu xol yi ni ñoo raxasé suñu xol yi nak moy ñu déllu ci yalla di sikartu li yalla yi yalla di ñu jéggal suñu bakkar yi yalla mu ñoo jéggal suñu bakkar yi bakkar yi bari nañu bari ci adina ci bur bu sét yalla ak ñoo won bopam bur bu sét yalla ak ñoo won ay karama nit ki mënuta éwu bur bu sét yalla won ñun suñ bop ci nit bété mënu ñoo éw xol yaangi fébar xol yaangi ndelaw wa kañ la xol yi di set té jitaluñ ci suñ borom fokk ñu jital suñ borom wa ñu set suñ borom mo ñu saka indi ñu fi lan lañu fi indi pour ñu jaamu ko wa mënu ñoo ju cup indi nañu yonenté bi won ñu naka la ñoo topé yonenté bi mënu ñoo nak topé yonenté bi sallallahu alaihi wasallam comme nam jubé won waye nak suñ topé ci tankam bu yagé dinañ mëna jaar ci ay tankam ya dinañ mëna jaar ci ay tankam waye ñun xolat morals amatu ci adina ci surtout ma ñun mi joggé Gambia ñaka ter sa gi bari na wa ku wax nga xépp ko wa ku wax nga xépp ku wax man ma fi am fi kan amu fi yalla rek mo am te yalla mom moy sédalé kum buga sédal wa ku nekk ak sa waxtu wa comme niñ ko waxé rek waxtu bu jottut kenn du ko julli wa 5 times daily prayer la do julli suba ba pay nak da nga julli tout at the same time fo nga xaar tisbar jot nga mëna julli tisbar bi nga xaar ak takusan bi jot nga julli takusan bi timis bi jot nga julli timis bi ge bi jot nonu ku nekk sa waxtu ku nekk yalla amna lum la dencal yalla du xasse be ibi gemi amna pepa bu fay def bon nit ñi dañ am ngor
té nañ suturalanté so gisé ñu nan family bi dañ am alel du alel suturawanté jappanté di nga gis bénna family am bénna cien tay ki solé ko ni ele kene solé ko ni nga nan ñi dé dañ am or dañ am nangam fék dédé dañ jappanté suturawanté waaw family bo fi gis ñu jappanté rek sutura sutura moko la waaw fi kenn amut yalla rek am niñ leen jema délo suñ bop ca yalla bala ño délo ca yalla because adina si jeexna be pare bur bu sef yalla won ñu bopam xola karama yi am xola febar yi and ak tokke kenn xamut kenn mënu ko fajj waaw kenn mënu ko fajj waaw sura yalla ne la bul jaar yoon bi nga ne dedet waye dula setan la jaaral yoon bi nga jaar yoon gogou waaw ba yalla waxe ne ngay sol sol solu bu jekk mur suñu yaram dañ bañ waye ba setan ne ba ñewé ne da ngeena mur da ngeena raxas ku nekkan ko def ku nekkange daw ne duma de da ku nekkange daw ne duma de te suma fi waxone diw sanga ma ene ko de di nga dega mu ne man may nona da de du jass ku nekkay de baye niñ wadjal suñ de niñ wadjal liñ fay baye dañ am way bu rafet ci suñu gannaaw yi njabot dañ set kilifa yi fi joge kilifa yu baax yi fi joge ya tay so gene adina lu ñaaw lo musa def dinañ ko wax xaste go fi musa wax ci internet bi dinañ ko gene yere bu bon ba nga gënona sol sa internet ba mom dañu gene tegal la len lako fi jaar lan ko fi jaar dara jaru ko fi ci ko suuf nañ len delo suñ bopa ca yalla delo suñ bopa ca yalla dañuy julli waxtu bi juroom di sikaturi yalla yi di sikaturi yalla yi debi du tago de du tago de waaw ñu ge daw de té dé bo bu sét ya nga anda mom fa ngay jëm mu ngi fa nga joggé fa nga ko bayyi fi ma tok ni dé ya ngi togalé man ta bon kër waru ta ragal dé wa sa waxtu su joté yo yaay na dem ba ca ndala ti ba sa kaas nanal ko sa bop wa la nga am non moto yang don yuhu di tax ngay waxlu amut muté duñ la ko sulalé salal bu rafet bi duñ la ko yobou walé lay rafet sa bammet yow ya ko fa mu lay yobou mu jitu la fa di la xaar bu nañ la rafetal xol yi nañ la rafetal xol yi bayyi sagante bi ci internet bi internet du la fajal dara du dit uñu la kula xamuton dina la xam wa social media moy lo fa def momatu loko lu fa duga 1 second wala nga de ni kenen steef nako wa su de lu ñaaw la mu la ko tiye dina ko baye xel bon nañ leen delo suñ bopa ca yalla waaw dara jaru ko fi waaw adina si dafa jeex be par waaw non amut ñun ñoy suñ ñoni bopa ñun ñoy suñ ñoni bopa waaw ñun ñoo wara jaga suñ xol yi nekka benn jappante waaw ko mëna dimbele nga dimbele ko ko tane nga dimbele ko ko dimbele tay ele dina la dimbele
dafa yag rek dañu ñaan fan bu gudd ak wër gu yaram waaw way ko dimbele té rek ele def la dimbele su la dimbele wut doma mën na la dimbele su la doma muuta dimbele sétam mën na la dimbele waaw naka lañ nekké won ca Gambia jam ak sutura waaw mak ñi suñ daal mayé won té di abalanté kën du ko yek dinañ la yoni sax mam diw mba ya diw ñu umbal la dara do xam sax la fa nekk waaw lu do sutura bobu nonu mënu tara am fim nekk ci ñun suñ biir Gambian ci lu tax ñu mëna wax wax ju ñaaw lu tax ñu mëna uñi wante lu tax mënu ñoo sutura lante lan moko fi jar ci ko suuf ka ku ci gëna mëna saga saga bu ñaaw nga nekk la ku ci gëna mëna wax wax ju ñaaw nga nekk la ci lan dama am lan nga am kan mo am ken amul yalla rek mo am yalla rek mo am wa ne ñaan yalla elek suñ fi baye ko suñ tour doon ak way fi comme kilifa yu fi jitu wa lool la nit di ñaan nit dina de ñu faté ko waye su juré doom ju baax bayiko fi turam du fay mukk be abadan gis ngeen ko ci medina baye gis ngeen ko tiwawo gis ngeen ko touba gis ngeen ko ndiasan terli mamulay ha lan mo len ko may tour wu rafet waaw ak topa yalla ak yonenté bi mo len ko may waaw nit ki nak daga am respect respect nak soko amul amul do dara ci ko suuf waaw media bi lañ ci mëna wax ku nekk di wax naka nga ñaké kër sax waaw su nit taxawé ci media bi benaan man suma yalla su yalla taxawon sax lima paré def dama ko def koku koku gis dawal koku mo gëna ñakk kër sax sétané waaw kuy taxaw di tikku di ndamu naan du yalla taxawon sax lima paré def dina ko def so gisé koku nonu dawal bu waxa mom sax da xamne koku sétané sax moko tané waaw lan moko fi jar ci Europe gi kan mo am ci Europe gi lan lañ fi am lan lañ fi am lan mo fi indi bañanté gi lan mo fi indi bañanté bi gis nit ki bañ ko amna li bugo mo am ko yi ñubu wonté bi ha pour lan lan la ñoo ñubu wonté tay so waxé nga né man duma gambian buguma waaw buguma nekk gambian sax waaw suma doon juddu sax buguma nekk gambian sax waaw mbati buguma am xayti gambian pour lan so amé xayti tay ni so déyé Chinese ba daf la jere romba la fa dula gas sax sou la dula sangé sax nga contane waye Gambian dina xam fa nga dika waaw neñ len try ku ci nekk nga xam ben Gambian bo xamne dina xam sa affaire pour eliga tax waaw amna ño xamne ñu ñoo nubu bédé ñu leena identify ci media bi gis nañ ko fi besona waaw yalla mo nama ko ñu jido Gambia wa ben nit mu ta wax ni fi la bëgg jido bon ci ñëwé ba ci Europe gi fi ni dañ wara jappalante xamne dañoo déllu wa fañ joggé wa té fañ joggé jappanté mo fa nekkon wa loolu lañu gisoon suñ mam yi di def loolu lañu gisoon suñ yaay yi di def suñ mak yi di ko def ñu ñëw ba fi nekk ay tubé yu tubaab ci lan salaire bu tuuti bi ñoo am dégala xaaliss bu barké la soko yobbu yoni sa dekk ba waye ku nekk fi xam nañ am am bi naka la nit ñi di amé naka la ñoo dundé dunda bi yeb ben la wa dunda bi yeb ben la li ma dundé la keneen di dundé li keneen di dundé mom lay dundé waaw waye nak dañ tané wanté waaw
waye ko xamne tane nga sa morom ko mën ko dimbalé nga jappalé ko dimbalé ko parce que ko dimbalé téré dafa del ci wat ci yow waaw magay émalé suma wax bi fi xamna dina bugg di indi ay waxtan frequently dama le won Monday at Thursday dina bugg di dugal videos but amna dina bugg di dugal every time because ñune liño wax du jeex liño lek moy jeex way liño wax du jeex waaw bon mangé santa ku nekk sa tour ak sa santa ngeen balal mu bu fekke wax ji dafa ñagas ba amna ku ci gis bopam ngeen balal ma rek ah xamne djumte gi ci man la way yalla du djum assalamu alaykum see that you want to speak in Yoruba just a few things just some advice yeah yeah bismillah alhamdulillah rabbil alamin won ti won wa lati bizise dati wa won gbo gbo won ye ni ba laye ton se olorun ki o shanu wa amen ko siju ame wa amen esin olorun o dowo eni konkan wa esin olorun o dowo eni konkan wa esin de ni wa ko si beyan ti le payo olorun to bi o ba ti niwa ipaya olorun ye o nde mo lori eni ipaya olorun gangan o la koko esin olorun ki o je ki ipaya ko ni lele mi wa ko shanu wa ko siju ane wa ko ma fi esin bu wa ko je ki a se tebi to nla mi ko de je ka gunle ayo lori e ija rasulullah sallallahu alaihi wasallam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والرازق آمين على خاتم الأنبياء سبق الله رسول أكمل آمين والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله أقام قدوان في دار العظيم آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين You want to say something, say Mahi? Okay. Okay, so the topic I'm going to talk. Oh my gosh! What happened? It died. The battery died. Why? You didn't.